xamiin wu mel nii mooy xamiinu yàlla ku bokkut ak moom nag mooy seet la ko soob ci xam-xamam boobu rek mu xéewale la ko ndegam nag alxilmu xam-xam aw melo la du ñàkk fu mu aju mooy la ñuy xam moom lay wax naa maalumu shay'in lu ñu xami dara kullu ma mooy lépp loo xam ne yasluhu dana yiw an yu'lama bu dee fi xam ko min ahkaami xaqlin ci àttee xel fii zamanin ci jamono min waajibin ci aji war wa jaa'izin ak aji dagan wa mustahilin ak aji jomb fa xayruha lu dul ñoom daha jommal na safihan aji deseedi wa nabiran ak aji xellu xam-xam mënta ñàkk fu muy aju ni ma ko waxe woon léegi te mooy la ñuy xam moom nee na dafa yaatu ndax lépp li mën a xam rek dugg na ci waaye boo ko dee seet mënta génn yett yi la ñuy xam benn muy lu mënta ñàkk mbaa muy lu jomb mënta am mbaa muy lu mën a am mën a ñàkk yett yi moom dara mënu koo génn lu bokkute yett yi ka ëpp xel te newu ca te gën a gàtt xel yett yi dong moom ñoo fi nekk léegi nag yàlla xam-xamam boobu kon aju na ci mboolem yett yi lépp lu ñu xam rek yàlla xam na ko na mu doone xamit wu mat sëkk-sëkk mankiwul ci genn wet te it noo ko mën wëlbatee rek mu xame ko na mu doone xaqiqatul kalaami dëgg-dëggi kalaam maanaa la xaama moom taxaw na bi daati man ci jëmmi yàlla mi nga xam ne xadd aw jada amal na al anaama mbindeef yi mu'abbaran mbir lu muy lu ñu firee an huwalis ko bimaa ci la nga xam ne xad ixtalafa wute na min al xibaaraati ci xeeti waxin yi xalaa qawli salafi ci waxi dawal ba dalay xamal bi ne yàlla amee nag wax luñ ca jublu mu ne la nee nañu mu ne waxinu yàlla de moom ni nga umpalee jëmmam rek noonu nga koy umpalee doo mën a xam dëgg-dëgg waxinam waaye nag lam bëgg a jot li mbindeef yi ci waxam dana ko jaare ci ay yonenteem bu leen jottalee lam bëgg ñu jottali ko ñoom yonente yi nag ñoo koy jottalee ca seen làmmeñu bopp niki tawraat ak linjiil ak zaboor ak mboolem téere yi nga xam ne nañu wax yàlla jëmmi yonente ba yónni woon ci boppam rek mooy jottali wax yàlla te jottalee ko ci làmmeñu boppam nga xam ne kon wax yàlla ci kaw maanaaya wax yàlla waaye baat yi moom daa bàyyi ko ci yonente yooyee ba mu des nag alquran moom wute na lool ak téere yooyu ndax baat yi nga xam ne moom ngay jàng itam dañ koo sax yonente bi mu jotlee ko niñ ko saye yokku ci wenn araf wàññiwu ci wenn araf kon alquran wute na lool ak téere ya ca des mu bàyyi nan mbir mu muy aji faccoonte mooy sorente maanaam wutante aydan ba tey li jinsil xaraf yi ñeel xeetu araf wa sawti ak kàddu wal fikrati ak xalaat duuna xulfin ci lu benn wute munazzahan tey lu ñu sellal xan laxnin walis yàq aw tajaddudin wala ak yees ak yeesaat wal kulli ak lépp wal baadi ak lenn wa bit taraddudi ak ci ak déng-déngi wa hakaza niki nii at taxiru yeexe wa taqdim ak fuk jiital wa sumtu ak noppi wal i'raabu ak i'raab yaa xamimu yow xarit bi wa xayru sii ak yu bokkut ak yii min at taxayyuraati ci xeeti soppiku yi
subhana rabbi tudna seluk sama borom al kamil sifati mi aji mat ay melo waxi sun borom mom du bokk dara ak waxi mindeef day am araf am kaddu di ànd ak xalaat wax yàlla nag amul araf amul kaddu amul xalaat ba tey waxi mindeef daañu wax ne na waxee jub na mbaa dafa yàq na waxi jubut mbaa bu dee wax ja yees ak a màggat niki muy sawar ak a tàyyeel ak a sonn muy feeñ ci waxin wa ak mindeef bu dee wax ñu ne li wax day daa ëmb lépp mbaa ñu ne moo ne daa wax lee bàyyi lee mindeef bu dee wax dana déng ci dana wax lii am du wax lii ba tey wax mindeef dana di am lu mu jiital ak lu mujje ba tey wax mindeef faaw mu noppi benn mu wax ba àggal daal noppi ba ci biir wax ja sax day am ak noppi li wax i'rab analyse wax ja am nuñ koy tegalee noo xam ne ku ko tegalewul noona ñu xam ne awoo ca yoon wa bu dee ci arab moom ñu gis i'rab ni muy feeñe ci mujj baat yi jëmmi benn baat bi bu taxawee fii rek ak mu jëm maaslee bu taxawaatee feneen maaslee lu bokkut ak loola yi mel nii ak mboolem yi nga xam ne moom nga xam muy feeñ ci waxi mbindeef amu ca dara lu cay jege wax yàlla moo sàkk lépp waaye dafa wuuteeg lépp lim sàkk nurawu ceeg dara ci genn wet tumma alxayaatu topp alxayaatu sifatun aw melo la qad saxahat wow wéral na idraaka daatihi jotug jëmam ja taqaddam kama sabata naka mu saxe li daaka ngir loolu lam taqtadi sakkuut zaidan jenn aji dolli ko xalaa qiyaamiha ci taxawam nga bi daatihi ci jëmam yàlla jàlla màgg na xalaa kawe na fa kullu wasfin wépp melo it laa yoroonu oo du sàkku zaidan ndolleen fa laysa daa taxalluqin déet muy boroomuk aju ku nekkal raashidan di aju jub daa waxoon ne melo yépp am taxalluq ba mu des alxayaatu mu ni xayaatu day melo woo xam ne mënta ñàkk ci jenn jëmm ñu door a mën a wax ne jëmm ji mën naa jeexital ci dara dund moom jëmm ju nekkul rek du mën a am leneen lu mën a jeexital jëmm ju dund nekkul moom def ci mën a teg weneen melo wuy jeexital kon jëmmi alxayaatu melo sax ci sunu boroom waaye nag sakku lu cay yokku gannaaw bam saxee ci jëmm yàlla ju tedd ja te bépp melo bu demee noonu dañuy wax ni amul taalluq faslun li ab dog la fil xusuusi ci jagoo ga wal xumoomi ak matale ga alxusuus ak alxumoom day dellu ci ni nga doon waxee léegi melo suñu borom yi ni ñu amee ak aju alxusuusu mooy boo dee xool ni melo yu ajoo ci seeni ajukaay am ci foo xam ne yaari melo ci misaal dafay tase te yeneen du leen fa mën a fekk si am itam yeneen yaar ci misaal am fu ñu taxaw foo xam ne yaar yu jëkkee ñoom it bu ñu leen mën a fekk si boo weesoo foofu nag ñoom ñëpp ñu am fu ñu bokk tase te kenn du mën a dàq sa moroom saa yoo xam ne melo yee ñoom rek ñoo aju foofa loolu moo tudd alxusuusu fu ñu bokk tase nag te kenn mënta dàq sa moroom moo tudd alxumoomu loolu nag daa am nañ koy
laqar ci seen biir moom lay bëgg wax wa bayna haadihi nekk na diggante yile xusuusun ak jagoo wa xumumun akuk matale bil wàcc ci ak anam wal itlaaqi akuk boyal xinda dil xumumi fa boroom xam-xam ya bil wàcc dafa dellu ci xusuusun wal itlaaqi dellu ci wa xumumun jooju diggante melo yi daal am nañu xusuus ak xumum ci ni ma ko leerale léegi te moom lay bëgg a teqale fa xussa na nga jagleel qudratan kàttan iradatan ak nameel ma an mboole seen bil mumkini ci aji mën a am ja almaadoomi jar ju ñàkk taqfu kon nga xeyntu ba kon nga topp mën ka nga xam ne waa wattu na xam-xam wa xussa na nga jagleel basaran gis samxan ak dégg ba moo joodin ci lu am xadiimin li aji jiitu ñàkk tàmbalee fenn duunahuma ci lu dul ñoom ñaar ñee nga njëkk a wax muy qudratu iraada fa yardaaka ba mu lay gërëm arrahimu aji yërëme ji wa ummaha na nga leen matale aydan ba tey bi moo joodin ci lépp lu am xaddasa loolu sosu na kasaa'iril xalqi nekki mboolem mbindeef yi bi xawli man ci waxi ka nga xam ne baasa gëstu na xam-xam boo ko seetloo nee na boo tuddee loo xam ne yàlla mën na ko amal te amalu ko qudratu kàttan ak iraada coobare ñoom ñoo fay ñëw ndax nee nga woon ñoom aju nañ ci lépp loo xam ne rek lu mën a am la kon nag boo tuddee lu mën a am waaye yàlla amalu ko xudraat iraada daal di ñëw taxaw waaye nag dégg ak gis ñoom duñ mën a ñëw foofu ndax da ngaa waxoon ne dégg ak gis lu am rek lañ aju mooy lu amut mënesu koo dégg mënesu koo gis boo tuddee nag lu am ba noppi dalewul fenn te loolu mooy yàlla ak i meloom ak i turam sam xoog basar ba dégg ak gis daal di ñëw taxaw waaye nag qudratu iraadatu duñ mën a ñëw foofu ndax xam nga ne kàttan ak coobare ci mbindeef nga waxal ne te lañu aju te xam nga ne jëm yàlla ju sell ji ak ay meloom ak turam du mbindeef kon sam xoog basar dégg ak gis buñ taxawee ci yàlla mi am te dalewul fenn ñoo koy jagoo xudraat iraada duñ mën a ñëw foofu nga xam ne kon yaar yee jagoo nañ fee yaar yee jagoo fee am na nag fuñ bokk tase mooy boo tuddee lu am ba noppi te dale fenn niki mboolem mbindeef yi yépp dañoo sosu am ba noppi dale fenn yooyu nag moom yeenti melo yépp ay jëkk ndax da ngaa waxal ne qudratu ak iraadatu aju nañ ci lépp mbindeef te lii nga wax mbindeef la sama xog basar ba tey da ngaa waxoon ne aju nañ ci lépp lu am te gis nga lii lu am la day mbindeef rek dale fenn waaye lu am la kon nag gis nga ne xusuus ak moom noonu lay demee meloyee aju fee seen moroom du mën a ñëw yee itam aju fee seen moroom du mën a ñëw ñu bokk nag tase fenn foo xam ne ñoom ñëpp ñëw te doo mën a dàq kenn wa baynal uule yooyu ni nekk na diggante yaar yu jëkk ya wal xilmi ak xilmi alkalaami ak alkalaam aydan ba tey xusuusun ak jagoo waxu moomun ak matale yaaxu laa man yow as ngóor ba tey boo dee seet yaar yi nga njëkk a tudd muy al qudratu ak al iraadatu ak yaar yi muy al xilmu ak al kalaam ñoom itam seen diggante am na xusuus ak xumoom ñu leeral ko mooy waxu sa na nga jagleel al xilma xilmu wal kalaama ak kalaam yaa fataa yoo tam si bi waajibin ci aji war wa mustaxilin ak aji jomb sabata jot sax na
li an na tey ni ka ngir naka yooyu yaar taxallaqa aju woon nañu bima ci loo xam ne nii xad am kana jàppandi na wa daani te yi la yaar laysa deet ñoom ñaar moom ki nan mi aji jàppandi maanaam daal bu ñu mbindeef waxuma na nga matale dil arbaxa yi la yent yaa la bii dañuy aji xellu bi kulli jaayisin ci jëpp aji dagan te kon nga nekk moo siy bandi aji jam jub mooy wax lay dëgg nga dale boo tuddee waajib maanaam lu mënta ñàkk ak mustaxil li jomb alxilmu ak alkalaam daal ñëw taxaw ndax da ngaa waxoon ne xilmu kalaam ñoom aju nañ ci lépp waaye su boobaa nag al qudratu ak al iradatu du ñu mën a ñëw ndax da nga ne woon kàttan ak coobare moom ci mbindeef rek lañu aju te xam nga ne waajib lu mënta ñàkk ak mustaxil li jomb daa wuteeg mbindeef ndax mbindeef mooy loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk kon nag foofu alxilmu ak alkalaam ñoo fa jagoo waaye xudra ak iraada mënuñu faa ñëw boo tuddee nag jaayis aji dagan maanaam lu mën a am mën a ñàkk ñoom ñeent ñëppay ñëw te doo mën a dàq kenn loolu mooy xumoomu ndax boo ne jaayis ni ki mbindeef rek yem ci xilmu kalaam moom mënoo leen dàq ndax nee nga woon aju nañ ci lépp ba tey xudra ak iraada it dooñu mën a dàq ndax ñoom da ngaa waxoon ne aju nañ ci bépp mbindeef xam nga ne jaayis aji dagan mbindeef la wa bayna xilmin nekk na diggante nga xilmu wa kalaamin ak kalaam wa basarin ak basar samhin ak samhu xusuusun ak jagoo wa xumuumin ak matale yoo tabaru bopp def na ko xalam ba tey boo xoolaatee diggante alxilmu ak alkalaamu ci wet xool itam seen digganteeg albasar ak asamhu ci wet daal di gis ne daañu am fu ñu tase daañu am foo xam ne buñ fa mën a tase mu daal doon xusuus ak xumoom mu leeral ko xussa jagleelal kalaaman kalaam suma ilman topp xilmu yaa xalilan yow ab xarit bul mumkini ci aji mën a am ja almaadoomi jar ju ñàkk tumbal mustaxili topp aji jomb li ànd samxan ngir naka samxu basaran ak basar taxallaqa aji woon nañ ñoom ñaar bil mooy joodi ci lu am rek lu koy mu zeyni te nekku yile yaar laa yuraa def ko gis waxul maha da ngay matale bi kulli mooy joodin ci lépp lu am te kon nga nekk mu waxid arrahmaani di aji wéetal aji yërëme ji yaaman yow mi nga xam ne xadd fàtt na xellu na boo tuddee lu mënaan am waaye yàlla amalu ko mbaa nga tudd lu jomb xilmu kalaam moom daañ ñëw taxaw te doolu mën a dàq ndax ñoom ñaar da nga ne woon aju nañ ci lépp waaye noonu jamono sam xoog basar buñ mën a dikk ndax da ngaa waxoon dëgg gis moom lu am rek la ñu dëgg ko gis te yaar yi nga wax mooy lu mën a am te yàlla amalu ko ak lu jomb loolu nag kon dëgg gis bu ca mën a am aw yoon kon gis nga ne foofu yaar yooyu ñëw na taxaw te yaar yooyu mënuñoo ñëw loolu xusuus la fañ bokk tasee nag mooy boo tuddee lu am rek boo tuddee am mooy joodu lu am moom boo ko waxee xilmu kalaam daañ ñëw ndax nee nga ñoom aju nañ ci fépp sam xoog basar dellu ñëwaat te bi yoon loolu mën a dàq ndax da nga ne woon dégg gis moom ñu ngi aju ci lépp lu am te li nga tudd moo di lu am kon loolu mooy xumoomu ñun ñëpp ñu bokk tasi foofu tuma kalaamun topp kalaam maxa xilmin ànd ak xilmu atwalu ñoo gën a gudd taalluqan ci ak aju min xayriha ci kulu ñoom yaara juli oo waaji min xayriha daay max naam min xayrihima
ibu ngir xulliqaa ajeef na leen ñoom ñaar bi kulli waajibatin ci mboolem way war wa mustaxilatin ak way jomb wa jaisaatin ak way dagan boo dee xool nag melo yi niñ gën a yaatu xante ay làng ci wàllu aju googu da nga gis ne kalaamu ak xilmu moo gën a yaatu ak làng fu ñu dem fu ñu aju ndax da ngaa wax ne ñoom aju nañ ci lépp amul fenn fuñ aju bàyyi fa ca des aqsaruha gën jaa gàtt seen taalluqan ci ak aju samhun mooy samhu basarun ak basar is ngir xulliqaa ajee foon na leen ñoom ñaar bi kulli mawjoodin ci lépp lu am zahara loolu feeñ na boo dee seet nag yi ci gën a gàtt ak làng maanaam yi ci gën a gàtt fuñ aju mooy samhu ak basar mu dégg ak gis ndax ñoom da ngaa wax ne lu am rek lañ mën a dégg gis ko waaye lu amut mëne su koo dégg mëne su koo gis aw satuha gën jaa diggu seen mooy gën jaa digg doomu seen taxal lu xan ci aju xindal xalami fa boroom xam-xam bu siiw ba qudratuhu mooy kàttanug yàlla ga sumal iraadatu topp na mel ga naxam waaw li anna kullan ngir naka képp min humaaj ñoom ñaar taxal laqat aju na bi xis mayil mumkini ci ñaari xaaji mindeef fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na boo seetee nag al qudratu ak al iraadatu ca nañu ajoo dafa digg doomu rek guddewul ne xilmu kalaam nañ guddee fiñ aju waaye ba tey gàttewul ne samxoog basar nañ gàttee fiñ aju ndax kàttan ak coobare muy xudra ak iraada dañoo aju ci ñaari xaaji la mën a am ndax la mën a am na nga ne woon yaar la mën a am te yàlla amal ko ak la mën a am te yàlla amalu ko ñaari xaaj yépp nag xudra ak iraada kàttan ak coobare dañu caa aju ndax la mën a am te am yàllaa ko amal ci coobareem ak kàttanam la mën a am te amut it yàllaa ko ñàkkal mu bañ a am ci coobareem ak kàttanam xajintaxaa jeex na tafsilu naa sunu teqale maa lépp loo xam ne lil jalili ñeewoon na aji màgg ji fal nan sarif nanu wëlbatikuwaat min ba adihaa ci gannaaw waaye nag min ba addi yii mu gën a yelloog maamoo mu nekk ci lil jalili lil mustaxili jëm ci aji jomb ja kon nag nee na ñaar fukki meloy mat yi nga xam ne mu aju woon ci sunu boroom te mënta ñàkk wax nañ ko teqale ko ba mu mat sëkk kon nag nan jàll waxal la ñaar fukki melo yi nga xam ne ñooy safaani yooyu di meloy manki te jomb ci sunu boroom faslun li ab dog la fii ab daadil xishrina ci safaani ñaar fukk ya wa yastaxilu dana jomb kun ñaar fukk kaaf la ci jublu mooy ñaar fukk min as-sifaati ci ay melo fii xaqi rabbi kulli mumkinaatin ci aqi buurub mboolem mbindeef yi wax yee ñoom ñaar fukk yooyu ab daadul ula ñooy safaani ya nga xam ne taqaddamat jiitu woon nañu moo jabatan mbir mu ñu lu ñu waral mbaa ñu lu ñu saxal li rabbina ñeel sunu boroom wa usbitat te saxaleef leen nee na am na ñaar fukki melo yoo xam ne moo safaanoog ñaar fukki yee nga weesu woon ñaar fukki yi moom te di xeeti matadi ak i manki yoo xam ne xel mu sell da koy jombale sunu boroom xaqiqatu diddayni dëgg-dëggi ñaari safaan ma ànd yaani yaari maxnaa la ixtalafaa yow wuute nañu xatxan ci dog ma ci lu amu warante wujjoo di yaani yi ko jóg am wala yekkoo naa ni te duñu nekk xalaj ci maaxin ci daje fi ay mawdihin ci buubu ci béréb xalal ijmaaxi ci daje fóore yi ne boo déggee yaari safaan mooy yaar yoo xam ne dañoo wuute goo xam ne mënuñoo bokk tase mukk amandoo benn yoon
ci benn béréb mel ne am ak ñàkk yàlla day wax ne am na mbaa ñu ne amul rek waaye boole am na amut moom mënta nekk lu mel noonu mooy ñaari safaan alxadamu ñàkk alxudoosu akuk sosu turul xadami ak rotuk ñàkk tamaasulun akuk yamonte lil xaajisaati ñel way sosu ya foofu xam na nga dégg daa tàmbalee wàññi ñaar fukk yi mu tàmbalee ko ci yàlla di li ñu wax rek waaye amut da nga ne woon mënula jiitu ci gëm yàlla mooy nga gëm ne yàlla am na bu wér kon nag ñu koy wax rek waaye amut loolu jomb na ba ca toppoon mooy yàlla dalewul fenn kon nag alxudoosu yàlla sosu dale fenn jomb na ci moom li mu tuddi fii nag turul xadam rotu ñàkk moo yem nag alfanaaw jeex maanaam lu am ba yàgg wëlbatiku jeex lu am ba yàgg wëlbatiku amatut loolu mooy jeex jomb na ci yàlla xaqiqatul xadami dëgg-dëgg ñàkk fii qawlil fatini ci waxi aji xellu ja xibaaratun aw waxin la wala aw firiwiin la xan kulli shay'in walis mépp mbir laa yekoonu moom du am lu ñàkk moom nee na yow mën naa xamle lu ñàkk mooy lu amul rek lépp loo xam ne amut donte ñu ngi koy wax waaye ci dëgg-dëgg amut rek loolu mooy alxadam xaddul xuddoosi dëgg-dëgg sosu xul waxal ne wujoodun moo di ak am xasala bak am na bax dan xidaamin ci gannaaw lu ñàkk kal baraayaa ni ki mbindeef yi faqilan na nga xellu sosu mooy loo xam ne amutoon gannaaw ba mooy bëtiku am ne la mbindeef yi amuñu woon daa soob yàlla mooy bëtiku amal leen nga xam ne ak ñàkk am lañ njëlbeenoo woon door a am na ci gannaaw ba loolu moo di ak sosu waxaddu tur i xadamin dëgg-dëgg yi rotum ñàkk xuwa moom alxadamu mooy ñàkk ga baada wujoodin ci gannaaw ak am saabiqin gi aji jiitu xindal xàkkami fa aji atteña la mu tuddee turul xadam te mu yem ak alfanaaw jeex la wax ne mooy loo xam ne amoon na gannaaw ba mu wëlbatiku ñàkk ba mel ne amutoon loolu nag mooy dal mbindeef gannaaw ba ko yàlla amalee da wëlbatiku ñàkk ba mel ne amutoon loolu mooy alfanaaw jomb na ci yàlla amal mumaatalatu ndaal yemoonte ga lil xawaadisi ñeel way sosu yi fa xadduha ab dëgg-dëggam xinda sharif yi fa sharif ba sharif aji tedd mooy sëtu yonante albaaxisi kay aji gëstu nafyul muxaalafati mooy dàq wutante ga fi sifaati ca melo ya xaqan ca dëgg-dëgg wa fil afaxaali ak ci jëf ya xul waxal ne waddaati ak jëmm ja danga waxoon ne suñ borom kat moo sàkk mbindeef yépp waaye juróomu caag dara rawante na mu cay yemoonteeg dara mu ne nag saa yoo ne yàlla yemoon ak mbindeef ci jëmm mbaa ci melo mbaa ci jëf rek kon wax nga safaan ba yàlla jomb na ci moom mu yem ak lenn ci mbindeef yi du ci jëmm du ci melo du ci jëf waaye nag yemoonteeg yàlla ak dara ci lim sàkk mën nañ koo tënk ci fukk yi nga xam ne moom lay bëgg a leeral ba tax mu ne aw juhuha ay anamam moom yemoonte ga inda sanosi fa asanosi toxaddu def na leen lim xasarat mbir mu ngi fukk duuna kaxaa na nga leen jàpp yaa mën yow mi nga xam ne naqada gëstu na xam-xam fukk yi mu leen bëgg a wax nee na lu ci am rek ci yàlla mu daal di yemoonteeg mbindeef ndax fukk yi yëpp mbiri mbindeef rek la bi an yekkoona ci mu nekk jirman di jëmm ju ne léng ay limu ci namm te axusu dana jàpp gaatuhoo jëmmam ja minal faraaxi ci jaww ji xadaran ab kem man basan ab yaatu yaatu bi jëkk ci fukk yi
mooy nga ne yàlla nekkul jëmm ju ne léng jëmm ju ne léng ju ne nag faaw du ñàkk béréb bum nekk su ko defee nag na jëmmam toll ci rëyaay wala ci tuutaay wala ci diggu doomu lu toll noona lay jël ca barab bam nekk alvaraaxu day firi jaww alhawaawu di firi jaww ak aljaww ji nga xamee ne wala fiit noonu lañ koy waxe benn ngoog mooy nga ne yàlla nekkul jëmm ju ne léngu joo xam ne barab ba mu nekk faaw mu jël ca mu tolloog jëmmam tumma alfaraaxu topp alfaraaxu xad xawaa làq na asmaan ay tur aljawwa jaww wal faraaxa ak faraaxu wal hawaa ak hawaa alfaraaxu day firi jaww